وأعوذ بك رب أن يحضروني يا مالك الملك لي وسعت دون جوان في الملك والملكوت دهر الله يسر لهم به الذي تعسر فكل ما يسرته تيسر يا مالك الملك يا من جل عن هود ارحم جميع الورى يا خير يا ردها بركة سرين صالح gannaaw bu ñu sante yàlla sunu borom di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di sant sunu yaakaari àdduna ak ëllëg yawmal xiyaam di Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul di ñaan ki fi toog jotaayu Seex Ahmadu Bamba di Seex Muhammadul Muntaxa naal yim naal ngir liggéeyal ko Seex Ahmadu Bamba yàlla ko àggale kenn ni mu ko soobee dañ ànd koog moom waaye noonu lañ ko ñaanalee ki fi toog jotaay bi moom Cheikh Ibrahima Fall di sëriñ am ni Moodu Mbend Fall naa lim naa ngir liggéeyal ko moom Cheikh Ibrahima Fall moom it yàlla ko àggale kenn ni mu ko soobee dañ ànd koog moom bu loolu jàllee noo ngi saare waa jotaay bi ci njiital sëtu moom Cheikh Ibrahima Fall bi nekk ci jotaay bi di ko ñaanal jàmm mu mel ni dañuy def sunu barkeelu waaye kaddu yëpp minal xadiimi ilal xadiimi ci Sëñ Tuubaa lay commencé waaye ci Sëñ Tuubaa lay yem Seex Ahmadu Bamba mi amul kurul moom Sëñ Tuubaa mi suñu yaakaari àdduna moom Seex Ahmadu Bamba waaye Sëñ Tuubaa mi suñu yaakaari ëllëg yawmal qiyaam moom Seex Ahmadu Bamba Sëñ Tuubaa mi man lu kenn mënul ci ñun lu kurul Seex Ahmadu Bamba fii ci àdduna man lu kenn mënul ci ñun ëllëg yawmal xiyaam kurul Seex Ahmadu Bamba ndax Sëñ Tuubaa moo jëfal yàlla lool kenn jëfalu ko yàlla kurul Seex Ahmadu Bamba jëfal rasulullahi lool kenn jëfalu ko rasulullahi kurul Seex Ahmadu Bamba ndax Sëñ Tuubaa képp moo ju ngir liggéeyal yàlla ak rasulullahi l'islam ak ci sa ngim di jooy te l'islam moo gënal yàlla suñu borom Seex Ahmadu Bamba ne maay xaadimu rasuul fii sodaani may rab mu xar ne bi an nii daani Sëñ Tuubaa jub ngir liggéeyal yàlla ak rasulullahi moom Seex Ahmadu Bamba départ Mbàkke Baari ngir liggéeyal yàlla ak rasulullahi ñu xamal ko ne ko yoon wi nga dëgmal ku ko mës a dëgmal na sa